Ma peau est plus belle que jamais. Tout le monde le pense aussi. Et on me demande toujours comment j'ai fait pour qu'elle ait l'air si fraîche et revitalisée. C'est très simple. Je commence toujours ma matinée de la même façon. Une simple routine en 3 étapes suffit pour exfolier, traiter hydrater et protéger. La technologie ProLaser x3 d'Elixir Light permet à ma peau de paraître 10 ans plus jeune et à moi d'être 10 fois plus heureuse. Et tout le monde est d'accord. Une beauté magique et mystique. Un glamour de rêve et une allure charmante. Un mélange mystérieux d'ingrédients. À l'eau de fleurs d'oranger, au savon noir et à l'huile d'argan du Maroc. Une expérience sensuelle et envoûtante. Un sortilège enchanteur lancé sur votre peau. Mawoko Skin, un mixte marocain unique. Fatima doit se marier dans quelques jours. Essayez une robe qui est faite, mais qui est faite. Dara Diallo. Deram bi yep ay imperfection la amul ben éclat motax mu jaxlé bop dem triste wayé heureusement qu'elle a découvert le lait de corps hydratant 3D. Le lait de corps 3D a été élaboré spécialement pour sublimer et protéger votre peau tout en l'hydratant avec un effet immédiat dès les 3 premiers jours d'utilisation. Le lait de corps 3D donne à votre peau un éclat unique pour vous cette ouette. Oui, Nesnesi corrige toutes vos imperfections, boutons, ritaches et vergetures, rendant votre peau radieuse et éclatante. Pour vous yémengay am ak, le lait de corps 3D fait vous cette ouette en nectar bouler. Nyoko Kisendo. Kounek ak se secret YP, Nyoko Bok. Votre partenaire beauté avec les laboratoires ZF Paris. Les deux corps 3D, le meilleur pour votre peau. Ndoye Couture, véritable référence en matière d'élégance au Sénégal. Ndoye Couture, rond-point Philippe Maguilène Senghor. Téléphone 70 541 78 41. Comment est-ce que tu es? Allô? Ouais, docteur Mbaye. Wa chambre 12 la nek wa wa baxna wa taw dama ngani lan mo lay metti ce baba mo lay metti ma sha en plus da ngay am ay nausées ma sha docteur ma ambul. Ah, lolu mom fokk docteur bi koy suivre ñew rek. Ani mom mom sax. Mi ngi ñew, wona ko de neena mi ngi ñew wa. Wa, nañ ko xaar mu ñew ko. Ma sha Allah dama. Ma sha. Ma tit kat man. Bonjour. Bonjour. Vous êtes son frère? Docteur Mbaye. Man mako doon suivre depuis bi mu nekké xalé. Docteur Mbaye, ça va? Ça va bien, merci. Docteur Sembe, enchanté. Docteur Sembe. Kon yow yaay Adam? Wa, man ma yaay mo wa. C'est ça. Adam, ça va? Ba sama doomi ci ëmbul. Ah, lolu la testé joxé. Toutes mes félicitations. Ah. Yeah, yeah, beaucoup ma ambe de beaucoup ma dé. Ah, dé ka yalla téré. Ya dara dal sa xel. Docteur Sembène, est-ce que dinañ mëna dem sa bureau pour ci waxtan? D'accord. D'accord, madame on y va. Calme-toi. Ma ngi ñëw dé. Ma sha. Ma ngi ñëw dé. Ne pouvez ñëw et imbécile. D'où ce papa? T'as oublié de faire. Dégage.
Ni don ci kaw di gérer mais se trouve que ni problème serveur lañu am quoi. Problème serveur dal lañu am. Serveur. Légui dal dañu mëna jot ci xaliss quoi. Ba lool la do lijeenté ak le boss là mais bon. Ouais, se trouve que ni. Il faut cet argent pas il est malade. Ouais. Mais man sax mom nga ko gisé costume bi ki nante pire. Di xam ngi def. Di won courtier morning bi am luñu tek sa loxo. Qui m'a donné le talent pas, moi je l'ai expliqué. Je comprends. Pour ça, moi je comprends. T'inquiète, moi. En fait, j'ai expliqué avec le boss. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune papa, parce que papa est un peu plus jeune. Mais comme le problème serveur, c'est trop sérieux. Et puis, à l'heure où je suis en train de me faire, pour que je me fasse le temps, je vais vous dire lundi, Inch'Allah. Adam. Légi waxtan nañ ak médecin bi ba paré way xamal nañ ni da nga nek jigen manam da nga ëmb yé mo bu ma té ëmb bi yé mo bu ma dé légui yaay mi sax bëgguma ko dé ndax li docteur bi waxone man moma tital né allo ça va bien tay jang nga wa nang sa bir bi wa tanen est-ce que dina na mëna gis ci souf ñu waxtaan ah non non docteur may mom moy concert na bi kay nan wax ci kanamam rek bu ko defé lu ci am rek mu xam ko mu magalé ko wa mama jonn nañu xol dossier adam waye liñu ci gis dalul suñu xel te am nañ ci titangé lool wa bu melni bi mi nek xalé dañu ko defal excision type 3 manam ci gatal moy xarafal bi nga xamne mën na indil nit kiñ ko def ay galankor yo xamne ni xaruko won li jëm ci walu wergu yaramam ta mu doon lo xamne mën nako jural ay jafé jafé ci lu jëm ci walu santé te ni ci nek di wax ni amna ay fièvre yi nga xamne ñu ngi koy jotta gis ci mom lu ci melni ay infection urinaire wala lu ci melni ay kyste te buñ ko topul diko suivre chaque 2 mois wala chaque 3 mois mo ñew di faju ci dana dem ba jural ko li nga xamne ni bu démé ba tole ci am borom kër bu amé dom mën na ci ñak bakanam wala domam ñak ci bakanam la ilaha illallah yaay docteur mom wax dana damay dé kay ëpp na def do ci mom man mi sax bëgguma ko wax deug yaalla waye nak rassuré na ma xamal na ma ni bu amé suivre bu baax précaution yu bax ah di nga mucc yow ak sa dom yam bu ma té amu bi ah mais noy def bu bu moko baye dañu suivre la bu le suivre yak sa dom yépp dara do len dal ci katanu yalla deng lol da la mujjé waxam wa légui nak teugal ni ayena ndegre yalla yu ayena monsieur souf mo yow da sori c'est mi ngi ni jegal ba di la wallahi xoluma li mo xamna li crystal palace ñoo la sponsoriser deug neexul mi ngi ni tan samay couleur te mixage mo bax mixage couleur yu bari e ñum doore ah yow man ngay waxal de way do nit sugal dagal waxo digal li tet ah yo xana championnat bobu ngay jé bu nek almagne ban la ci fu ki bi sadio mané nekhon Bundesliga degal li tourel li ah ak akhran ho on li famo dessu dara do famo dessu dara degal li nek tan li mo tangay toj jahaz bi ma la ko hein tourel li akhran yo fo jaar yon la degal li nako xol fo jaar yon la sama xarit bi ya bax mo namour je t'aime wallahi man yalla buma bëgg yéré na ma baye yow yi daf may baye lu neex
qui m'a dit que je suis venu à la maison. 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 Wa del waxale nak muy ñëwaalé né ñëwaalé yow tamit nak da nga bëgg xaar nak né ñëwaalé li ma wax fa def Allah lay bié magi bié magi mo kay andir rek wa del andir rek amma ah li may def ni ko tamit ma wax fa def bisu bi ci bisu bi déggal li benen bisu bi benen bisu bi bié mag bi la Je suis un peu plus jeune. Lamine tamit dafa mëna ay wote torop Lamine on poulé woné garage bi ñun ñofi nekkando depuis temps boy ba légui yag nañ fi xamoma ci ay tiaxat comprendre nga yéttam xawma la ci ay tiaxat Oldou sa apprendre mënul ñëw sama garage dajé ak sama client encaisser money na ba paré sey comprendre nga d'après client bi lima wax moy kim jox xaliss bi ponkal la pata la wa légui après mais garage bi xatna xataay bo xamni kenn mënto reer kenn mom doong mo fi pata fall buul na garage bi kasso cotons région sénégal yépp mécanicien yépp ben mécanicien mo fi pata ta emprantem la deug hein jere fani jeng fani jeng fani jeng deugluma nénal aduna kenn du fajj doolé da ngay def ndank man ma ngi ni taxaw te duma dawma ci dara xam nga ma fall doma dem kenn du ko accusé lol baxul té li ngeen def ni accusation ki xamou dara lu nduro ak ay satch parce que man la nu nuru ta man soxla ma alol jambour ñaata lañ fi nek da ngeen ma mësa dégg séf ñak fayda han man sax bëgg mako man non man sax man peut-être bi la faté duggal rek waye bëgg mako won accuser ba doyna lamine amul peut-être ki ci suba bi client bi di wax ak man téléphone fa la ko fekk ba mais après li fi nek mais mom rek la mëna doon kenen kan la fi doon kenen fall est ce xam ben affaire buma ko lambé fekk mako ci ñu man ak yow ba police ragaluma lolou lambu ko ki xamna jikom soxlawul alol jambu amul problème foyete ko yow nak foyete ko man ak ñom ba police inshallah lambe non mbay foyete ko non ya mum xaliss bi non li ciowal apprenti la yonu patron newu ci foyete ko yo way sa way yow ya mum xaliss bi man kay mom moko adi solo lambe man jëluma xaliss mo fi wara ay am abdou ci kanam man nga kay wax xamna ni jëloko mais adi solo Non, wa li ben me mo wa mo dan ci sang ci robay wa dal xal mo eh mono no mo jëm xal mo dur c'est pas possible yini ngeen bal ma de may jéglu bu baax am solo xam nga ni man duma def li ay jéglu yini man xamoma ci ay tiaxan te dafa jot nak lamine nga yar sa boy apprenti dañ koy yar d'accord yaram sa apprenti parce que problème bo am ci garage bi ñun patron suñu apprenti ñoo ko tek muy yow muy man deug la nañ yarat apprenti ma ngi jégal sa ban apprenti mo la tek problème waxuma la ki la wax nañ jàpp baxna lamine nekk bu mu japp deng manam pour buma gisé xamam da ma mom no bokk yoon quoi pour buma gisé nga manam nga ki ko rek man duma sa dar deng d'accord wa jërëjëf merci wa jërëjëf non non am solo xam nga rek garage dafa xat quoi jël tant bi siri jox la té luñ ma wax bibi mor la dé ko dé ko né kon na ci dé wax lé ci sama sé dina ma ta géré
ma fille. Ba xam nga ni contane na ci yow. Man ma gëna contane. Hi. Ya raw Isen Bork nak. Xam nga lolu. Merci. Mais xam nga dans la vie. Way kat ba amna lu mu wax. Néna tay tay la mais suba bes la aussi dañ ko wara souralé. Nek ci ndaw rek fokk né loolu la neex war nga ko mën def. Ah so magge dina doy war de. Moy jani nga gis ñu leen di tek loxo bala ñu tak. Man nak bëri ko ci mbartal la. Mané laal mu dem laal mu dem. Loolu mom man ku ma ci laaj ma wax ko man mom dama koy noddu ci kaw. Yé mané la. Ëlëk du añ do rër may jarna sid. Xam nga li xalé yi naan ya mën ya ëpp doolé. Ya gëna fété xalé. Yow dama naan la ya mën ya ëpp doolé ya gëna fété pa. Waye dëgër ke ma ci tek loolu. Mais Yassine, xalaato voyager ben yoon. Am kay, loolu sama rêve la di. Waaw parce que xam nga nit soo nekkee moom bañalu la dara. Dafay am loo xam ne aussi da nga war a delloo naar bu xoromam. Ndax man gis naa bi ma àndeeg yow ba léegi bëggoo dara. Yow daal sama mbitte rek ngay wër. Te nag nit su amee fu mu la toll yow war nga ko delloo war nga ko delloo njukkal. Man yaa ngi may delloo njukkal ndax jigéen ku ko sagal rek laa am. Te wax dëgg yàlla yaa ngi may sagal ba neex. Teral nga ma yiir nga ma teg nga ma ci place woddu nga ma dëkk nga ma dëkkoo nga ma. Te sama delloo njukkal du lenn lu dul financé la ngay voyagé di dem ay Dubaï di indi ay marchandise di jaagar jaagari comme say morom. Dëggu yàlla. Waaw est ce que xam nga ni da nga jekk ci oto. Noo xamee loolu. Ah yooyu it man da ngaa foog dama am yob. Dëgg gu wér nga wax ndax loolu l'islam wax du dëgg. Te lépp la ca charte l'islam waxoon nag teg nga ko ci man ba mat sëkk ba ëppal ko sax. Kon nag man dama lay sant gërëm la boo ne ma voyage da nga may yóbbu ak maa ko gëm. Waaw mais xam nga jigga di woo ma. Yow it saa yu ma gaaf nag. Yow bi est ce que xam nga bi may dugg ci yow avant may dugg ci yow dépense suba dama ko daan lijjanti ba guddi ma koy soog am. Ah dégg naa loolu moom. Yow daal lépp yaa ko moom jigga di woo ma benn yoon. Ah moo tax loo ci gis sëy bànneex da ngay jur lu barkeel. Karim xam nga lu may jooy ci moom ñaaw rek. Te ñaaw ñaawaay bi yëpp nag da nga koy ñemee wax ci sa papa la koy. Ah waaw. Ay nag yaa wax lu la neex yow sa bàyyi nga xam dafa ñaawoon bañ tuddee ko maa tay ñaaw. Ah fàtte nga lu. May ma ma ñëw café gi laa bëgg a defar. Maa soxla sama bopp ci bëccëg café gaa ngi ñëw. Est ce que xam nga ni li may def. Léegi. Damay jënd juróom-ñaari mètre percale fu muy dem rek làmboo ko. Déet bu ko làmboo. Ah déet. Rayul kenn. ay waay sama njëkk laa ngi waay. Ah ma chérie naa def. Kura. Ma nga def. Ay waay nomb naa la. Maa la raw. Naka waa France. Ñu ngi fa. Yaa ngi jàmm. Ñëpp ngi ci jàmm. Ay waay nomb naa la de. Ça va bien. Yaa ngi jàmm ba. Ñu ci jàmm. Naka sëñ bi. Ñu ngi fi. Baa dara jotul. Naka lami. Mi ngi fi. Waa ñëpp ngi ci jàmm. Ñëpp ngi ci jàmm. Alhamdulilah. Ah waaw naa def. Ça va. Ça va. Yow nii ngay ñu yow sa yu ba ñëw Aïcha. Ay Sama. Aïcha mu ndam. Yaay ay yow. Maa ngi connu. Xale màgg na. Ça va. Ay yow dund da lañuy ñaan waaye màgg dund na ay waay naka rek yaa ngi jaam. Ça va bien. Kii rek lañuy jaam. Ñu ngi toog. Ça va bien. Ça va. Ça va. Ça va bien. Merci. Merci. Waa kuma. Yaay. Kii sa goro la sa bàjjan la. Ah. Bàjjanu lamin la. Ah bàjjanu lamin la. Waaw France lañ jógee. Yaay soxla lamin. Waaw maay soxla lamin. Na nga def. Maa ngi fi maa ngi ci jaam. Ça va bien merci. Yéen kenn ah. Merci beaucoup. Maa sonno leen. C' est la femme de lamin. C' est la femme de lamin. Elle est bien ah. Waaw. Kii la moom sa wujj la. Wujj. Sa wujj la. Wujj ça veut dire co-épouse. Oui. Ah oui. Yow ñeme ngaa wujjante ak man. Ah pourquoi pas. Dèjà ni ngay waxee sax salaam ji que ñeme woo ma. Tu penses. Non dama métti dama garaaw. D' accord on verra. Ma dafa kon baax na. Merci. Waaw ko ba. Merci beaucoup. Xoola boo paree di ñëw jël bagage yi nga yóbbu leen ko ci denc. Waaw. Dañoo ñëw vacances te fii la ñuy toog.
Pour l'homme moderne qui veut déchiffrer le code de sa confiance, voici la solution ultime. Men's Code, le secret d'une peau impeccable spécialement conçue pour les hommes forts et déterminés. Notre formule avancée élimine les imperfections tout en revitalisant votre peau. Uniparco Cosmétiques. Vivez votre beauté, exprimez votre différence. La gamme Corporel Bio est le soin ultime des peaux sèches. Certifiée biologique, cette gamme est ultra hydratante et assouplissante. Elle apporte élasticité et souplesse tout en nourrissant la peau en profondeur. Pour une peau nourrie toute la journée et délicatement parfumée. Bio est signé Uniparco. Uniparco Cosmétiques. Vivez votre beauté, exprimez votre différence. Yeah. Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Il y a des journaux, je l'ai acheté sur le site. Qu'est-ce que tu fais? Mijay, l'hôpital de Lai Djogene. Je suis venu à la fin que Yassine est dans le nez, c'est parce que je n'ai pas eu. Adama est venu à la fin. Le modèle Adama? Adama est venu à la fin. Alors que sante yalla la may nañ ko eumb na alhamdullahi rabbil alamin mo ci wara top yalla nako yalla may mu ci jamm waaw mi jaay ya gëna tayni adam ak eumbam be grossesse a risque la ni jaay docteur mbay sax la muju woowi mi ko doon suivre bi mu nekké xalé yow xam nga ni ba mu nekké xalé li magalé ko ba neugani si dañ ni mënul eumb waaw mënul eumb yalla def na mu eumb han yalla mi ko eumbulo mo koy sam ni jaay adama feemuy sey amu fa ben surveillance sama xel dalul fofu lima bëgg moy nañ yaq biir bi do da la bëgg rama degguma li nga wax de bu ñu sauver suñu doom ni jaay dama ne degguma li nga wax mané ñu yaq biir bi la wax baat bobu la bëgg nga wonna su ko la la wax ah légui criminel nga légui ray katu nit nga han ni jaay ah légui dag ma bëgg ray lo nit wuy ma dang ma bëgg ray lo doon eh wuyuma buma do sauf wayo mi loyu yow nit nga ah ba neex lan la loyu ko ni ah yow legui ne mom sa habitude baxul yow buñu fekk ya nga yu yasin do ñu may ñu égalé suñu waxtaan yow yang ma fekk ma nga waxtaan nga ñew dag li may wax ni tok yow sa xottu yi sax waru won dal li ah lutax da nga ay ngay osé di nga para la ka téli téli nan may mama waxtaan ak yow mom béki ciokal nga té rakaju di yow kañ nga kañ amé ni fit hein way bo féké ñaan ñu tok di waxtaan nga xamni ñi wax sécurité lolu je ma mok sama kous néwut ci lolu ni jaay ayé wo may mama ñu fi bop kenn mënu ko xar ñaar li ngay wax dama bëgg nga wax ko fi mu dégg ko té muy dëkk hein yow sa tétane gi ñu wax mi ngi ni yow fekk kër go xamne dañ ko xamone nan kan lañ ko tabaxé nga ñew nan da ngay xajjalé nan eh sa tétané gog la bëgg mu yam wa journal bi kan moko findi mom mi moko findi tek ko fan ah la ñëk tay na muju tay sey journal nga bayyi ba nga ayé tay ma ayé wa jël journal dafa ay lolu dama ne la ay na ci man bu mu ñaar de ni jaay lima la wax bayyi ci xel eh ki warna meuna ñoo taxaw fi man fi nan ma dama bëgg ñu yaq eumbu adama lan han man di li nga ma bëgg li nga lol nga bëgg def dina yuux ba adina xamne man bokuma ca ni jaay lima la wax jarul yuuxu jarul tawi suvi sunu bakkanu doom motax ma lay wax li ramatulay dama ne sa baat bobu la bëgg nga wana su ko la la wax ah kon yow ray katu nit nga man han yow yakatu eum nga yow ramatulay sama man sama ñaata eum nga ma yakal
ñaata ëmb nga ma yakal bari na jaay han bari na de tourna lu bari sax tourna lu bari li moy dem reey la jaale la na la wax kon yow li ngay and ak man ñep sama non nga ndax bëggo ma njabot han ni jaay man ëmb yak sax musuma ko am ëmb ni jaay nga bëgg ma wax dem yak ëmb yow li la wax lo sax xamoko han kon da nga doon jaalo ci nga am adama ak ayda astaghfirullah waw baxna fan nga leen jëlé kan moy seen bay du sa ko xol sama njabot gi xamni ya len jur ah ko xol sama doomi xamni yaay sen bay ni jaay wax day rafet kaddu yi nga genn sa gemmi gi ñaawna torop rahmatullah yow li la wax lo xamoko ah kon yow li ngay nek ak man da nga doon tiagatu man kay li tax man munuma wër li motax suma genn ci febar bi dal ci benen febar ba gis nga ni yaay la febar yow xam nga ko kat li ma febar ko kenn ko yow ndax yow gor gu nek e wuyuma buma taxlo buma wax lo de jaay bu de man mala febar kon doto wër de lepp baax na la melni poupée touba xol ko muy melni passe-partout han eh kon man ki limay nek ak mom yeb xalé yi may leen di namb nabé ndeké man juruma ci kenn han xam nga la lay ga journal bi lako fi indi mom mi moko fi indi xolal sama ay xajaluma ci sax mou lay indi journal bi nga diko xol wa deggalé mana wax rek degluma ki le soleil la fi indi man la lune lay lire xam nga ni kon man bokkuñu bok mané la lune ak la soleil la ci bolé yemalé lune ak soleil la ci bolé yemalé dama né sama ay bum la romb sax ba sa ciatu ba téggu ci mom bëgguma problème nak bëgguma joté ak yaw bëgguma histoire yow da nga gaaw mer trop han yow xam nga ni han yow mer ak yow du sama arrangement xol ko ni mu yéé ci ngop yaay bandi man wour na yalla suma la amulon xamna golo lama yalla def golo men ah waw golo nu muy jep jep ak nu muy joye suñu wété na la ko na lay def da na xew xew wala do wou bal bañ wét wa xamna man sa xépu bandi do moma neex didit kay oui ak sama regard ndax bëggel gi nga wone ci man man bëgg na ba pare te sama bëggel di ànd ak yu neex a neex bude nobel bu neex kon nañ ci dem bebe muy taw di naat yow la tey ba ku la gis naw la defo fi lu ñaaw bëggu la gis daw la bude nobel bu neex kon nañ ci dem bu ma saxoni laab naaw bëgg asamaan jël jant bi séeri jox la te luñ ma wax baby ma wax la de nobel bu neex kon nañ ci dem wax leen ci sama séeri dina ma tax a géeri moom bu solo ba xeeñ lu neex cher jógul nga dem defari bagage maman je vais le faire demain là je suis fatiguée aïssa jógul da nga teyel trop fii kër jàmbur la jógul nga dem defari bagage aïssa maman tay souba yep ben la je vais le faire notre Aïcha je vais le faire demain moi juste entrez koko badje ni jambou la ana sama papa bok badje ni papa badje si doné waye dama la méré oppou na def méré na la kay la na def nak kay takay jabar do mako wax lolou mom deug la non la ben méré na la man nak après bi affaire yi jallé la to mëna wa man sama badje wax na ko xew du deug du yoon bal yow na la nuy waye do nitu dara yow ça va nak afé ça va je vais bien fatigué lay lay béré na dé hein Badian nak sun dekk wek tangay bi ah waaw comment faire ba sonol la sonnuñu nak non la mais badian bayam balen ngeen récupérer comme ça demain mom dañuy waxtan gis nga heure yi may wacc waaw gudé na trop lool motax mais inshallah suba ñu gëna yaatal bi sobe yaalla inshallah ayo ciao sama goor la dina ci kuruske inshallah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم اللهم آمين يا رب ولا آله آمين يا رب آمين واه ما شاء الله يلا نبو سيدنا دوك سوني ديغنتي كونتان لا
rafet juddou amul la bëgg nga jox nak ñu dem ci table bi su ko defé ñu leer tay dafa la tokkal li ka gëna bëgg mom la la tokkal tay hmm mëna né a ci joxul ma japp Kumba yo lay waxal wal de goma yo ko lay nu joko fay eh kumba lan mo xewati lanati la encore lan nga merati comme que yow ci mer nga dekk lan nga merati ci mer la dekk kay suma dekké ak ay bado la ci mer lay meuna dekk yow titre normal sa yaay indi fi ay gan sans autant mom mu wax ma dara luddul ma dem ci salle bi mune ma kumba wa ñi ay bajenu lamine lañ man lan la ci kër gi sama badjé bi ñu fi mo tax ngay mayr ni ray sa bok il faut nga jéma dalal sa xel bi ta nga nité ki lu nekk dañ nako ngir man waxuma la ay domam wala borom kërëm mi mom def na lu nekk ci man ki moma gënal bëgg sax sama pap ya may dégg baax bu féké mo tax ngay mermerlu nak di nga dé lan né lan la mo jar jëf dof yi nga néké waaw nangu na dé man may dof kër gi dof da ngeen ma jappé dof mo tax lu xew ci kër gi man duma ko yegg dof mo tax man kenn duma taggu dañ may yéggal dof bi mom dama koy nang bu ba waye nak ay bado la ngeen ni rek ngeen meuna mel mo jure sala may ma sama numa neex lay waxe la la bado la buguma ko digat sa gemi mané ay bado la ngeen la la wax parce que yow yeug nga lepp yak sa yaay yene ko mani gancé sa yaay du def lo yeugul lepp lu sa yaay def yow yeug nga ko sa bado da nga mer xola da ngay dé mo gën fi amul lenn loy defati bu metti ma do ma ndong duma nangou tumuk nga may ray di dundu déwal ba xam man mako yeg wala ya ko yeg yow nga sof xamone nga dof merde wa yow lenn de la bëgg nga xam ko gis nga yow li nga bëgg yow li nga bëgg ak tax dal yow Lamine li nga bëgg ak li sa yaay bëgg duma len ko mësa may sey jabar du fi mësa am yow man ngay seuyel ba kéro ngay dé benn jabar ngay am ñaarel mom dang koy dégg rek waye do ko gis sa yaay bu yebbo mu dem nani ndox te xamne ñaarel gis nga rek ko tang li yepp nak yaay ko mais mère yaangi beral baawi loxo de li musuma ko fi gisse eh xol xecema li yaw ay cuisse yu baax lako defal de sama jekk ji dama koy topato nak tamit la ba musaf hmm mari bi nak sa papa rek la ko defal hmm ñu taxé bu seen loxo bu ci dug ñu tay ji ñu lek suñu sama jëkkeer ji laatal to mom lay topato ñu lek suñu frit ñun ñu lek suñu frit ya nga yegg ba il vient là ya dañ may kino ñu wax lekko ndox mais ki ndox yo hey doko may no mané ngén taw baba yaay gisou ki yéne may ma sama jaam xam nga luma la déggal yeen ñaata yoon ngén top ci papa
pour mu développer compte mu lank sans signature am def lepp ngeen top ci rew gu deg becc papa ni la mala def ha il faut mu de ngeen xamni irritation bi di ci keur gi yeena ko mo wé la problème gis nga li ma def ni dafa melni sama wé bi dafa dag rek ma def ko ni lonké ko nak dara déranger wu ma ci dara fat man la bax lu ma bëgg def dama koy def xana xamone aljana yalla day ubbi buntu ba mu yaatu ne iblis du kat lutax parce que iblis bu amul won aljana du am tam dama ci am dom tank fo ne dim len ci ginaari ngeen lek eh suma pare damay jall sama dugulan betet xam nga la bëgg ngeen wo imam ma imam la xamul mu doon mu ñew bala mo ñew nak diri len ko yobbu ko ca marko ba wo ko de ko nga fa dama duma fanano ñew lan de na la ko wax su nga ki di teud ni musul son si ñun donc man duma son si mom si len feul la koy tek si neeg bi ñu ñew defar ko un point le grand comme demé na nu muy demé paré pas mi ni ngi ko jël tek ko feulé ci sidaram defal ko position sujud jël cruise bu tek ko ci wet bi nga xamni imam bu ñewé au moins sa xéram dina dal parce que ak situation lu mu démé ni xam nga ni imam du ngaka sa dina la pas bi da jaamu yalla ba dé exactement voilà Pour l'homme moderne qui veut déchiffrer le code de sa confiance, voici la solution ultime. Men's Code, le secret d'une peau impeccable spécialement conçue pour les hommes forts et déterminés. Notre formule avancée élimine les imperfections tout en revitalisant votre peau. Uniparco Cosmétiques, vivez votre beauté, exprimez votre différence. La gamme Corporel Bio est le soin ultime des peaux sèches. Certifiée biologique, cette gamme est ultra hydratante et assouplissante. Elle apporte élasticité et souplesse tout en nourrissant la peau en profondeur. Pour une peau nourrie toute la journée et délicatement parfumée. Bio est signé Uniparco. Uniparco Cosmétiques. Vivez votre beauté, exprimez votre différence. Ma peau est plus belle que jamais. Tout le monde le pense aussi. Et on me demande toujours comment j'ai fait pour qu'elle ait l'air si fraîche et revitalisée. C'est très simple. Je commence toujours ma matinée de la même façon. Une simple routine en 3 étapes suffit pour exfolier, traiter hydrater et protéger. La technologie ProLaser x3 d'Elixir Light permet à ma peau de paraître 10 ans plus jeune et à moi d'être 10 fois plus heureuse. Et tout le monde est d'accord. Une beauté magique et mystique. Un glamour de rêve et une allure charmante. Un mélange mystérieux d'ingrédients. À l'eau de fleurs d'oranger, au savon noir et à l'huile d'argan du Maroc. Une expérience sensuelle et envoûtante. Un sortilège enchanteur lancé sur votre peau. Mawoko Skin, un mixte marocain unique. Fatima doit se marier dans quelques jours. Essaye une robe bi gëna rafet, mais ba légui dessna dara jallul. Deram bi yep ay imperfection la amul ben éclat motax mu jaxlé bop dem triste wayé heureusement qu'elle a découvert le lait de corps hydratant 3D le lait de corps 3D a été élaboré spécialement pour sublimer et protéger votre peau tout en l'hydratant avec un effet immédiat dès les 3 premiers jours d'utilisation
Le lait de corps 3D donne à votre peau un éclat unique pour vous cette ouverture. Oui, Nesnesi corrige toutes vos imperfections, boutons, ritaches et vergetures, rendant votre peau radieuse et éclatante. Pour vous yémengay am ak, le lait de corps 3D fait vous cette ouverture en nectar bouler. Nyoko kisendo. Kounek Axe Secret YP, Nyoko Bok, votre partenaire beauté avec les laboratoires ZF Paris. Le lait de corps 3D, le meilleur pour votre peau.